deuxième fois may présenté wu fi ci émission bi nga xamanteni mom la RTS di def moy am mbékté ci madiane bu baax diko wax rek yalla na yalla saxal ko fi ñu gën di jappelé xalé yi parce que tout temps ki lo def ci ñom rek bu ëllëgé amuñu sa fay mais dang koy def ndax suñu borom def ko ndax seen xam xam suñu donc di am mbékté nak ci xew xew TV di wax rek ni lu bess la am ben équipe dynamique bo xamanteni ñoko géré la jëm ci kanam merci beaucoup merci beaucoup.